jërë ngeen jëf gars yi di leen ziaraat bu baax a baax mbégte contentement di leen jaajëfal bu baax a baax gars yi tey nag yaakaar naa Balla laa jàkkaar lool yaakaar naa dootuñ ko présenté parce que ñëpp xam nañ ko fii si scène bi yàgg naa kaa jëlatu ko tey nag dañuy wan la waxtaanee leneen lu am solo parce que à chaque fois dafay jug di sensibiliser li nga xamante ne mooy ndaw ñi ñu bañ a dëng bañ a jaar fi nga xamante ne ñoom peut-être jaaroon nañ fa même bu fekkee lu ndaw la sax jaaroon nañ fa xam nga balaa tout dama koy bàyyi mu daal di nuyoo moom Balla ñu daal di jublu si li nga xamante ne mooy waxtaan bi Balla maa lay nuyu di la ziar di la bégg frère. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu àddina di nuyu tamit waa di nuyu ñëpp kilifa diine kilifa aada yi di nuyu tamit sama yaay di nuyu Issa Gueye di jaale Fallou Sène Papa Moussa Sène di leen jaale ñoom Thierno Sène di leen jaale suñ luñ bokk waaw di ko ñaanal yàlla xaare àjjana te yeexee ñu ko ñun ñëpp suuf sedd si kawam suñu papa ju baax tamit di nuyu tamit kilifa diine di nuyu tamit suñu Mountakha Mbacké yàlla na ko fi yàlla bàyyi te yàgg fi daal te yàgg suñu loxo bu soobee yàlla. Balla damay jóg ak yow si waxtaan bi nga xamante ne moom tey jii yaakaar naa moo fi tax a ñëw mooy côté sensibilisation bi li tax nga war di sensibiliser ak lan moo tax tey jii nii nga dem nga ne da nga bëgg a sensibiliser jeunes yi bëgg a wax ak jeunes yi pour ñu mën a bañ a dugg si li nga xamante ne moom mooy côté dëngate wala genre yooyu noonu. waaw di wax nag ne waaw temps moom temps bi dafa changé temps bi tamit el moom métti na tamit temps bi dëgër na te tamit tabaski bi mu ngi nii di ñëw. te ndeysaan am na ñoo xam ne nii elmo man si li may wax rek am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer am na ñoo xam ne ndeysaan duñ yor sax ndeysaan te bi gi day jot ñu bëgg a jënd xar wala ñu bëgg a jënd leneen ak leneen duñ ko am man ñooñu dama leen yërëm isaan yi nii dama yërëm ñoo xam ne ay néew gi doole lañu te damay lancé tamit Sonko ak Diomaye ne leen yéen lañ fal te yéen lañ fi teg te yéen suñu njiit te yéen lañ war a wax ngeen dégg dañ leen di wax ne ngir yàlla war a suuli xar amul xaas amul dëkk bi dëgër na te nit ñi tamit sonn nañu am na ñoo xam ne nii tamit ndeysaan mën na yërëm daal dañ jàppale tamit jeunesse bi daal jeunesse bi sonn nañ te booy yaa ngi agressé xam nga te booy tamit ñoo ngi dem jële ji alalu jàmbur yu ñàkk fayda te booy ñoom buñ soñoon duñ jële alalu jàmbur man booy ma gis nii bu dëkk bi amoon tamit liggéey tamit ñoom duñ sonn dinaan dañuy dem jële ji alalu jàmbur di wax Sonko ak Diomaye nañ dimbali jeunesse bi sonn nañu jeunesse bi sonn nañu maar nañu koso bi fees na trop elmo waaw koso bi dafa fees trop grâce bii di ñëw nii grâce su présidentielle bii Tabaski bii ay waay ngelawaay Sonko ak Diomaye loolu leen si mën a def rek ngeen jàppale jelmaan yi nekk si biir koso bi xam na te booy dañoo feebar ñii dañoo sonn te ñii dañoo feebar bu métti ay tuberculose koso bi tar na dañ leen dimbal te yàlla ji tax man looloo gën a nekk sama li xool quoi tey dañ leen jàppale daal nañ bàyyi grâce bu bëri daal te yàlla ji tax ngir yàlla war a suuli bëri nañ de te métti na te booy dañ leen di patale dafa tar te dafa métti lekk bi demeewul noonu. mais kaso Balla kaso nan la demee kaso chambre bi day bëri nit wala nu mu demee noonu. non day bëri nit trop. waaw day bëri nit trop waaw wax dëgg fa yàlla te buñ lay paqueté bàyyi da ngay tëdd dafay métti waaw dañ lay paqueté dañ lay xëcc nii buux la keneen ñëwaat ñu buuxaat ko keneen ñëwaat ñu buuxaat ko ba mu fees mën nga sax toog ba fajar. mais am na chambre yu xaw a tane quand même wala. non waaw am na chambre yu xaw a tane si àll bi mais ay 100 mètres yi fii nii ak côté yi nekk fii nii yooyu noonu tanewul dañ jàppale tamit siis bi nekk géej waaye tamit maa ngi koy wax na ko di dimbali nit ñi tamit tuuti booy tamit li ñuy tëj tamit métti na ay Ada Fass mbër xoolal Ada Fass a ngi nii 300 la 300 Ada Fass ñu tëj ko te nekk xale nekk na moom ak Bébé Talfa dañ nekk xale xam nga nekkoon si avenir Ada Fass combat bi mu war a bëri nii war nañ kaa fay 900 000 war nañ ko xaa fay combat bii nii xoolal ñu xañ ko xoolal Ada Fass te nag dama xaa waxoon korok mooy am na la abu ba mu fi mujjee ñëw maa ngi leen koy junj naan ko Ada Fass moytul damaa demoon si àll bi am ko ma ko waxoon ndeysaan boo seetaanee man ak abu bu ñu mujjee def nii waxoon naa ko si na ko Ada Fass moytul xoolal sa ginnaaw mais dama ko junj rek mais dañ ma waxoon noonu rek ma taxaw di wax leen loolu xam nga man combat Siteu ak Modou Lô daa am lu ma si wax man el moo nekku damay tëb wax de man wala maa wax damay ànd dem si ay nit ñu wax ma ne waxal lii te barki sëñ Bamba day ñëw man el moo man du ay fen wala ay caaxaan texumaa toog si ay télé di wax dafa metti ñun bañ dalee wax ba léegi amuñ si 100 francs amuñu si oto amuñu si moto amuñu si dërëm ñun ñooy xëy xuti xatay tojaat suñu gat dem ambulance yi di toj nit ñi dañuy gis dañu bëggee ba Ndakaaru billaay walaay jël job Sangomar nit ñi yëpp duñu jàppale ñuy liggéey nii di ambulance isaan dama jënd samay paaka jënd samay jaas yu bëri ndax événement Tabaski bi mu ngi sama kër barki démb laa ko jënd si magasin bi ne xaalis bi comme que
jaay naa si poudre mbët ba mu toll nii xaaral ma génnee ko kenn jàppale wu ma de ma dem génnee ko dem jënd ji si ay paaka jënd ji si ay jaas yi te damay xaar avènement bi suba lundi incha allah rabi ma génnee lépp dem jaay jo ko man kese ànd ak ñi nga xam ne nii ñoo ma ko jox muy Pape 12000 dama koy sant bu baax Pape 12000 papa sama Pape 12000 ku wax dama koy sant ndax damay xool yërëm ma bàyyi bëgg a jooy ne ma Balla Mbaam man noo mën a mel ak noo mën a mel man dama laa bëgg boo yorul sax ñëwal ma jox nga dem liggéey sama yaay yëkkati benn weekend ne ma demal nga liggéey ma ne si Pape 12000 Pape 12000 ne ma Balla demal nga liggéey loo bëgg ñëwal sama magasin bu ma nga la yor a Dakar bëgg ma trop moom ak ma seer ñoo yem ak ñoom Amdi ñoom Bamba dañoo yem xam nga rek bëgg ma quoi man deful ma leen dara barki sëñ Bamba waa Maka du Caaroy barki Seexul Xadim billahi wala wa taala di ma jàppale te man deful ma leen dara barki yàlla ba si mel ne sama papa mi nekk États-Unis papa Ibrahima chaque minute sax lu ma ko tey laa sax soog a jënd portable léegi laa koy soog a jënd léegi ba ma lay woo noonu laa koy soog a jënd ndax damaa jënd jonoon ay paaxa yi jaay si xaalis bi des ma ne xaama nam jënd comme que gën naa ata ngi nii yor ma portable comme que yor naa benn wér xaama nam jënd si portable ndax di wuyu comme ñëpp di ma dégg xam nga nañ jàppale jeunesse bi dañoo sonn jeunesse bi ñoo fi nekkoon doon xeex jeunesse bi ñoo fi nekkoon doon reyante ñi deewoon fàtte nañ leen ñaata personne ñoo dee si gaal yi jeunesse bi dañoo dee ah Macky Sall yàqoon réew mi Sonko Diomaye ñëw fii indi fi jubbanti Sonko Diomaye indi fi jubbanti boobu ba léegi jeunesse bi ñoo ngi toog di déglu jeunesse bi yaakaar nañ si ñoom Sonko yaakaar nañ si ñoom Diomaye kon yàlla bu yaakaar tas ñun dañu ne yaakaar Sonko Diomaye ñun bu ñuy génn di taal suñuy puno di xeex ngir Sonko Diomaye ngir ñàkk suñu bakkan ngir teele suñu laay suñu àddina ñoom ñoo ko taxoon de kenn taxul woon de kon ñoom nañu gersu jeunesse bi jaar nañ si koso bi xam nañ li nekk si koso bi fii ku fi sàcc tamit dañ lay jëli loolu dëgg la Wally Ballago Seck kooku jàmbaar la kooku jàmbaar la bu ñu yàq image am si Sénégal man du ma ko concurrence du ma ko lii ndax man bu ma nekkee xale bu ndaw laa dañu teg rond point Ngor barki Seexul Xadim billahi wala ña ko faramaaren sax maa ko njëkk a xam kuy Wally Ballago Seck maa ko njëkk a taxawal kuy Wally Ballago Seck billahi laa ilaha illa huwa billahi wala wakala rond point Ngor net ñu bokk photo wu barki Seexul Xadim kon kooku ba ma ko gisee noonu jour boobu noonu dama xam ne kii dara nekkul si moom lu dul taalibe ak yar ak teggin nañ bàyyi yàq der yorulul kenn tous police mbay ak ñoom ñëpp ñoo far on est ensemble ñoom ñëpp ñoo far dañuy neexal nii rek mais waale ak police réeréwuñu kon àddina nañ xam ne kii fii kenn réeréwu fi ñuy wax di réy làmb nañ tëj seen datay yi te noppi xam nga yaa ngi may dégg lu ñuy wax te wóorul leen nañ noppi ñoo far xam naa ne benn image la woon rek ñoo bol wala ñu war a jàllale jara xam nga waale loolu day ndax artiste day bëgg yooyu xam nga Sénégal lañu yeewu te bàyyi seen font yi ñuy nekkee xar amul dara amul baadoola yi amuñu tous nañ bàyyi seen yu ñàkk fayda yooyu noonu ñu doon def te yàlla ji tax ay Pape Sidi Fall sama doomu ndey sama lépp sama àddina maa ko bëgg te boolewu ma kaak lenn ma gis ko bëgg naa ko ma ñàkkaa gis dama kaa bëgg kon kooku noonu yàlla na ko yàlla defal jàmm xar yi mu doon may yàlla na ko may ren waaw xar yi mu doon may yàlla na ko may ren fii bu fi njàpp ñëwoon sax duñu daw ndax tàppatuñu loolu ndax dañuy wax ndax sàcc ñu jëluñu alali jàmbur isamentedu jëluñu alali jàmbur defuñu loo xamee ne nii dañuy tere ñun amuñu fenn sens interdit yaa ngi may déglu ñun amuñu fenn sens interdit fu ñu neex la ñuy dox jël job sangamaar fu mu neex laay dugg barki sëñ Bamba rëbës di nuyu booy rëbës yi bu baax booy jubul moteur ji leen nuyu bu baax a baax ñoom en rek ñoom réero doo booy rëbës yëpp waaw ndax dañ maa bëgg si lépp ndax man yëmbal laa dëkk foo dem ñu nawloo la man Balla Mbaam moo ko dëgg fa yàlla may sant yàlla bu baax a baax fu mu dugg ñu nawloo ma waaye yëmbal nag mën nañ ñoo xeeb suñuy doxin wala suñuy waxin wala suñu ni ñu mel nit boo koy xoolee si nu mu mel ñun sàquñu ku ñu jàppale bugguñu tamit ku ñu jàppale ñàkkuñu fayda ba kenn ñan dañuy xaar ñun xaaruñu kenn si dara guddi ñu toll dañoo xaaratul kenn ñun amul ku ñuy xaar ñun caméra yi dama siy dégg sax ay ñàkk fayda Balla Mbaam war ngaa am lii samay morom wala samay rak di ma de loolu amul sens ñii ñoom elmooy ñii samay doomu ndey kii ba ma koy xam barki Seexul Xadim ba muy metti la ma woo ko fekk ko biir Géejawaay kon fu ma ko woo mu taal otoom nag taal nii ñëw fii kon elmoo dama xaa war a jox cër kon
ma xam ne El moom mi dama bëgg moo tax sax muy taal di yàq essence am wala muy def leneen ak leneen moom mi El moo sama waay la de dama ko bëgg de lu dara de su ma koy woo nii di kar sama waay la sama lonko la fu ma ko woo mu ñëw site bi li ma fi def si émission bëri na trop te heure bu ma ko woowee mu ñëw xamul ne Balla Mbam day def lu ñàkk fayda wala day def lii wala non ñun sekkuñu kenn ku ñu jàppale yàlla na fi jàmm yàgg si réew mi yàlla ñu yàlla booleeg borom jàmm yi yàlla ñu yàlla aar si lépp yàlla ñu yàlla suturaal mu ñu gudd fan mu ñu ak wér ñu fekkee Sonko ak Diomaye li ñu bëgg a def yàlla na ànd yàlla yegg si jàmm ñëpp xam ne réew mu naat réew mu neex ndax ñun Sonko ak Diomaye yàlla ñu boole ak ñoom ndax dañoo def ay teraanga nañ jaar nañ si koso kon nañ séntu ñu nekk si koso bi ku fi sàcc nañ lay tëj non loolu nañ ko bàyyi tamit nañ bàyyi yooyu nañ arrêté tamit yooyu ay sàcc na ku sàcc non garaaw nañ ko bàyyi mu dem yow mi fi ñëw président yow mi fi ñëw jéema la réfléchir loo xamee ne nii président yi fi jaar yëpp liggéey nañ ko te tëjuñu kenn loolu mooy defar réew xam nga nañ jàppale jeunesse bi te bàyyi yooyu noonu daal xam nga nañ dimbali jeunesse bi yooyu amul sens amul njëriñ xam nga président dimbalil jeunesse bi dañoo sonnoon de ñaata personnes ñoo dee ëpp na 1000 personnes ñu bëgg leen a fàtte nii ñëw toogaat di nekkaat suñu ñàkk fayda loolu fan la am. Balla kaddu yëpp rafet na mais benn kaddu laa lay wax yow comme instant bi bu ñu ubbi woon centre bi nii dafa ministre bi dëgg la yaay doon sama premier argent mais kon yow booy 15 man booy moo di jaay peut-être lan nga leen di wax yow. waaw tamit di wax na tamit ñiy gens tamit buñ tëjoon magasin fa muy jóge kenn du gens ndax gens bi état xam na fa muy jóge mais est-ce que li ñuy gens nit ñi tamit soxlawuñ ko pour liggéey parce que des fois diluant boobu noonu gars yi dañ ko soxla di dafa seen portable yi raxas portable gars yi des fois sax booy dem di jëndi diluant da lay naan est-ce que yow du la ko mais tamit diluant dafa am bu ñuy raxasee portable am bu ñuy dugal si gémmiñ yaa ngi may déglu dafa am bu ñuy raxasee portable am bu ñuy dugal si gémmiñ booboo ngi rey dëkk bi mais ban la ñuy dugal si gémmiñ moo war a jiit wala la palp waaye jii nag lépp la ñuy dugal si gémmiñ booy bàyyiwuñu dara booy gees bu nekkoon sax leneen sax puub sax booy gees ko booy daal gees moom muy jigéen muy góor ñëppay gees. mais gees bi léegi dafa mel dafa évoluer parce que gees ma dama doon gis ñu nga sotti biteel di def nii quoi di xeeñtu mais léegi góor yi dañ koy sotti di ko lokk. non am na sax booy yi ngay naan gees booy yaa ngay naan de booy yi de saa gees mooy lépp. léegi dafa ma wax mu ne gees mooy lan. gees yi lépp Sénégal. léegi sax ma wax la maa leen xamal leen ne barki Seydina Mohamed monsieur Sonko lii muy wax ni si làmmiñam la yem mais bu ubbi woon centre bi barki leeru alxuraan booy dootul gens dina booy bu gens damay ànd ak sama mafia boobu noonu ay cennol ndaamal daaru sama ponkol yooyu noonu nga xam ne dañoo dund milieu dañ lay tànn përkat daf la bagu neen jël moo bi juri la ko cub laay cubi met yéen booy bu leen sonal bàyyi aj leen moo bi ngeen naan gens booy alors jàmbur soo ko sàccee waruñu laa bàyyi nga dem mais tamit waruñu laa dóor xam nga nit ki bu la jàppee déglu ma bu la jàppee si sàcc si luwaa lu mu wax luwaa lu mu teg si xamu lan waruñu laa dóor dañ laa war a yóbbu police mais ñu jàpp sàcc dóor ko dóor yi metti fan la am ba mu dee say loxo amul sens buñ la jàppee ngay sàcc dañ laa war a jël jébbal la procureur bu la police mënut a baal ñu jébbal la procureur bi procureur bu la mënut a baal da lay tëj siis mais tamit booy tamit ñooy def li ngeen tëjee de booy tamit ñooy def li ngeen tëjee man du ma tamit du ma faral booy de ndax man su ma faralee booy fii dégg naa tamit am na benn chef bu nekk fii nii police fii nii police yëmbal asegna bi tamit defeere woon ñoom kii ñoom arafas bi ma tudd turam sax xam nga rek xam nga booy am na lu ñu ko waxee xam nga maam du ma jaar si loolu wala mu maa jël si temps yi nag mu ngi jël si waa yëmbal dimbali ñu rek nag ci yàlla ji tax sonn nañ nag booy yëpp jafere nga leen fii kenn desatu fii jàppale ñu rek ngir yàlla nga bàyyi fi ñu fi des waaw non booy ñoom arafas ñuy gens arafas yu gens arafas jàmbaar la waaw nañ ko di waaw nañ ko non doo colomotive. bul colomotive télé lañ nekk booy baal ci yooyu sama waaw booy baal tëgal noonu arafas sama doom la comme ni ko Balla waxee ndeysaan sama doom lay àndal kon yàlla na ko juge Baye defaatal appel nga génn trier yooyu doo ko gujum juge da lay wàññi nii rek mais boo génnee tam nga xool bu baax fi ngay teg sa tànk di ñaanal Diop de moom tam mu am jàmm bu baax di ko wax li ma waxee baa leen gens booy gens day dagg xol yeneen ñi da ngeen a bëgg a nekk mbër da ngeen a war a teg si xale yu mool yi ngeen di gens boo leen teel a gens da ngeen mel ni man da ngeen di manqué ay bëñ teel a màgget
billaay gees baaxul booy da ngay teel a màgget ba pare da ngay lox di sew sa tubay boo dof loolu sax nga yàq sa tubay ba pare da ngay indi kenn du loon nopp bàyyi leen xel de doo leen am sa xale yu mool yi de yee. wax dëgg mooy wax lu am solo mooy wax lu am solo si li nga xamante ni mooy gens sa gens moom yàq sa fas ki nii nekkul loo xamante ni lu baax la quoi. moom ban karak lay wax moom. mais Bal dafa am si benn effet bu ma la bëggoon laaj. mooy est-ce que jigéen war na mën a dund effet de bande effet de dagg sa yaram. mais boo bëggee dégg-dégg jigéen ñi léegi ñoo réew mi su ko jamaa day liggéey de mais jigéen ñi ñu ndax jigéen ñi léegi fataaya nga dem pain wala nga dem mburu ak soow nga dem jigéen ñi war ñoo man jigéen ñi luñ meloon ak léegi bokkatul de elmo suñuy jamono njëkk yi ak léegi bokkatul de réew mi yàqu na de ak TikTok bii influenceurs yi si nekk jigéen ñi yooyu ñuy gis xam nga ñoo ngi dugg si lu ñu xamul de ñoo ngi jaay seen bopp c'est pas naturel nga dem jigéen joo xam ne nii moo gën a risi àddina koo xam ne yàlla moom la gën a jox cër jigéen mu lu ñu su ko jur baa ñuy cub seen drapeau di caga toog yu ñàkk fayda yooyu amul sens nañ tourné waat xoolaat seen àddina nañ tourné waat te yàlla ji tax ñu xam ne réew mi réewum Bamba la réew mi ju réewum ay ñàkk fayda yéen a ngi dégg li Cheikh Modou Kara di wax ak borom daaru est-ce que yéen a ngi dégg loolu lu muy wax yéen a ngi dégg ñooñu li ñuy wax est-ce que yéen a ngi leen di dégg Sénégal borom daara nga yeete de borom daara mi jël juma barki Seexul Xadim mi jël juma tabax ko biir Sukóori man juma jooju avant muy pare laa si julli man ak magu sikarkat te pareegul barki laa ilaha illallah ma ñëw julli si man ak magu xam ma li may wax bu baax Sukóori bii passé dem naa maam borom daaru maa ngi koy déglu mu nekk si base bi di wax lu am farata loo xam ne nii mu ngi koy wax booy yi ñeneen ku bëgg a defaru doo fi indi lu bon te am na ñoo xam ne dañuy ñëw Sukóori xam nga di salteel Sukóori di yàq indil diwóor yi boo bëggee jëriñoo nga fay dem mais kuy yàq doo fa dugg maam borom daaru li mu def nii dañ see ànd ndax yoonu murid dafa sévère yoonu murid dafa doon loo xam ne dafa civilisé mais ay nga ñëw Sukóori mandi wala ngay yàq deru murid yeeg yooyu noonu yëpp maam borom daaru daxaa utilité waaye foofu noonu biir Sukóori maam borom daaru dañ lay sant di la gërëm yàlla na la fi yàlla bàyyi te nga gudd fan te ànd ak wér yaag bàyyi Karim Mbàkke bu fallilu moo ngi nii sama assurance sama àddina kii ba ma ko taxee ba léegi su ko fii laa ko jëlee ndindi magal gii passé barki Modou Mbàkke benn xale bu ndaw moo fekk ma toog mu jox ma ko ne ma baala taxal lii moom ak sëñ Fàllu soxna may Mbàkke fekk ma fii si koor gi may segg café barki Seexul Xadim mu defal ma ñaan gis lii rek defal ma ñaan reetaan kontaan boobu mbooloo mi man kese si génnee bidon Evian ndox gars yi naa ma bala foo jëlee bidon Evian bi man leen bidon Evian bi de maa ko jëndoon dugal ko sama poche xamoon naa ne soxna May Mbàkke moo fi ñëw te lu mu la ñaanal day nangu barke Seexul Xadim lii moo fi téye man di yaakaar naa ne fàtte naa bi yàgg mais booy ba ma joxee di laa dund Baye Karim bii ba ma ko taxee barke Seexul Xadim sama yoon day leer ak ba ma boolee waa kër sëñ Fàllu yi kër suñ Fàllu yi waa Mbar kër dëkk bu Balla Coro dama leen di nuyu Mbàkke yëpp dama leen di nuyu man dama amay xaritu Mbàkke ñëpp dama leen di. mais saa yi sax lax-lax bi wér na moom kaay. non saa yi wér naa naay sant yàlla ma xam ne loolu xaftal la woon bala mbaam di ko daloon loolu ay xaftal la woon nekkul woon moom waxoon naa interview sax dama juumoon mais loolu ay xaftal la woon nekkul sama loo xam ne dama ko waroon def loolu Tivaouane Peulh la ma dalee waaw loolu moowuma defuma dara. xam nga moo defuma dara loolu yëpp ay yàq der la xam nga lu ma la wax moo defuma dara da nga may déglu ma jugee 5e étage daanu si Tivaouane Peulh ñëwaat sama papa Iba tamit dama koy ñaanal borom Tivaouane Peulh ki nga seede ji woon dañ kaa jàpp nañ ko bàyyi Sonko ak Diomaye kooku day def social am jàpp nañ ko ba léegi ba nga toogee ba léegi jàpp nañ ko mais ñëwagul des ko moo ko defeere bu Tivaouane Peulh kon nañ leen jàppale suñu papa tamit bu nekk Iba bu Tivaouane Peulh Sidi Peulh tamit gën nañ kaa gis trop suñu grand frère suñu lépp suñu am di jàmm di leen ne nañ ko tamit na ñëw yëmbal avant Tabaski moom tamit nam nañ ko trop di nuyu waa Tivaouane Peulh maam Balla mbër bu sukaa bek dama koy nuyu bu sukaa bek ñoom Thier ndaamal daara bu maam Balla dama leen di nuyu bu baax a baax di nuyu tamit aussi tamit ñi nga xam ne nii ñoom lañ fi am te ñoom lañ fiy bàyyi waaw di nuyu tamit àddina daal bàyyi ñu kenn di wax tamit booy tamit nañ góorgóorlu Sonko ak Diomaye nañ liggéey réew mi tamit dina naat jamaa bi génn or bi génn lépp génn incha allah rabbi réew mi mën a naat xam nga ñoo ngi leen di nuyu tamit booy nañ arrêté gaal yi te tamit respecté suñu yaay yi am na ñoo xam ne respecté duñu seen yaay respecté duñu seen baay
nañ leen dimbali te yàlla ji tax di nuyu tamit ñëpp daal àddina bàyyiwuma kenn daal waaw waa Ngumba Ngéewul dëkku Père bu Xar waaw fa laa dëkk man dëkku Père bu Xar man ak Père bu Xar ñoom boo ko benn dëkk muy Ngumba Ngéewul man fa laa dëkk sama yaay fa la dëkk di leen nuyu bu baax a baax a baax Ngumba Ngéewul tamit nañ leen jàppale tamit si làmp ak courant amuñu làmp amuñu courant si biir dëkk àll yi nañ leen jàppale bu baax a baax a baax ah non damay waaj dugg si arène bi nag mais gars yi ne nañ licence Amadia moo ne ma naa déglu Amadia sama lonko la te sama gaayen la moo ma bëgg a dugal si arène bi waaw moo non non Amadia mu ngi ciy dox Amadia mu ngi ciy dox Amadia mu ngi ciy dox nee na ma balambam boo paree dinaa la lijjanti licence lijjanti la lépp di nuyu Amadia bu mag bu baax a baax a baax digoon nga ma portable nag may jotuma si waaw Alaaji Mbay borom États-Unis li nga ma waxoon li nga ne CPS bi indi na ko indiwu ko waaw indiwu ko man damaa jub xam ma damay wax lépp luy leer sama waay nga sama gaañ nga sa yaay sama gaañ la waaw tamit di nuyu ñëpp waaw man noonu ay Bour Siteu geste bi numéro 2 xam ngeen sinon Balla Mbaam lekkal avance am ku ko fay 3 millions nag du bëri 3 millions lay laaj 3 millions. non garaawul man moom mooy loolu noonu nañ dimbali jeunesse bi daal te Bour Siteu li sa waay ni muy wax xam naa la yow moom mu bis la bu benn mbéj da ngay daanu benn mbéj donc da ngay daan ndox tëloo na nit ñi romb naa la tiyaawoon pël tëloo na nit ñi xam nga du waxuma sax si ay bër yooyu noonu naa nekkaat si ñeneen di wax nag àddina nañ jàppale jeunesse bi. Tabaski bi dañ ko tabaski si jàmm bu fi kenn leb loo munta fay bu fi kenn leb loo munta fay xale jigéen ñi bàyyi leen góor ñi ngeen di chantage xam nga am na góor ñoo xam ne dañoo ñàkk jom benn woo moo lay wax bàyyi man awma safoo jàppale ma ngir te yow rek laa xam nga te boo deful lii xam nga dama lay bàyyi mu la ko dimbali mën a ñaari fan jàpp si rek ñu naa ko lijjanti sàcc xaalisu jàmbur wala leb xaalisu jàmbur ngir yàlla war a suuli Tabaski ñëw na ñàkk ngeen fayda te ngeen am jom xale jigéen ñi jaruñu dara jubug duñ toll ñoo gën a yomb mbusum ndox bu juróom kon nag na ngeen moytu leen te xaru jàmbur yi seer nañ koo fi leb bu Tabaski ba pare da nga am problème wax naa la lu mel ni midi téer yi nag moytu leen seen bopp bàyyi leen xale jigéen yi ngeen di santaas yéen tamit yéen téer yi ndax li ngeen di def amul chance ñoom arab biwu bàyyi leen li ngeen di def ndax mën ngeen a xam benn xale bu jigéen 25000 30000 mu dem si yagar si góor gu ñàkk fayda gi waaw man de saa nii téere bi ñeent non garaawul naa ko seere boo doo seere dara nag te xaalisu jàmbur ngay leb moytu leen seen bopp di nuyu sama papa daam pour mburu daam mii pour mi maa ngay nuyu bu baax a baax ne ko ñun suñu papa nga jàppale ñu la dara suñu lépp nga jàppale nga ñu si lépp waaw tam dañ lay nuyu yàlla na la yàlla defal jàmm so xerew ñu la jara sa kër yaa fi indi fi kër gu rafet mais yàlla na la yàlla defal jàmm so xerew ñu kenn man si kër gi ma dëkk si ëtt laay fanaan ay at a ngi demee fanaan si ëtt kon garaawul c'est la vie di nuyu mère Maram Ndiaye bu 2STV sama yaay di ko nuyu bu baax na ko baal ñu àq yàlla ñu yàlla boole jéggal te fekk ay déwéni déwén di nuyu Ilaas Ndiaye di nuyu am bu 2STV di nuyu tamit ñëpp Safia di leen nuyu di nuyu waa 2STV ñoom Elmo sax di nuyu ñëpp daal jaayef waaw kontaan nañ mbégte contentement gars yi